toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Mane hey baykat bi xalam demoon na bay neex waaye buum nga dog na moom hey baykat bi xalam demoon na bay neex waaye buum nga dog na moom bu la neexee tàllal la say loxo yaay docteur bi faj xiifu askan bi li ka dalee si njiitum réew ba ci miskin yaa summe ko di daan sa doole ànd ak naaj bi di liggéey sa ñaq di tuur ngay bay di dukat billaay yaa am jom kon jaaraama baykat ku fi xiif yaa ko dundal ba mu suur ni waaw ku fi feebar yaa ko nandal ak i reen ba mu féex kon jaaraama baykat ku fi xiif yaa ko dundal ba mu suur ni waaw ku fi feebar yaa ko nandal ak i reen ba mu féex yaa moomoon sa mbay yaa moom sa gàncax moom say njur yaa moom sa àllaa di bay nguur ñëw dugal ca loxoom ak bor fekk la ca gàncax ba meññ lool ndekete yoo mane hey baykat bi xalam demoon na bay neex waaye buum nga dog na moom hey baykat bi xalam demoon na bay neex waaye buum nga dog na moom bu la neexee tàllal la say loxo yaay docteur bi faj xiifu askan bi li ka dalee si njiitum réew ba ci miskin yaa summe ko di daan sa doole ànd ak naaj bi di liggéey sa ñaq di tuur ngay bay di dukat billaay yaa am jom kon jaaraama baykat ku fi xiif yaa ko dundal ba mu suur ni waaw ku fi feebar yaa ko nandal ak i reen ba mu féex kon jaaraama baykat ku fi xiif yaa ko dundal ba mu suur ni waaw ku fi feebar yaa ko nandal ak i reen ba mu féex yaa moomoon sa mbay yaa moom sa gàncax moom say njur yaa moom sa àllaa di bay nguur ñëw dugal ca loxoom ak bor fekk la ca gàncax ba meññ lool ndekete yoo kon jaaraama baykat ku fi xiif yaa ko dundal ba mu suur ni waaw ku fi feebar yaa ko nandal ak i reen ba mu féex kon jaaraama baykat ku fi xiif yaa ko dundal ba mu suur ni waaw ku fi feebar yaa ko nandal ak i reen ba mu féex
في خيب يكدن البمسور نواو في فبر يكون عند الأكيرين بمفير كن جرام بيك جرام بيك كن رك مولا ما نفي موي بود بيالا Gachangala ma yo baykat bi Gachangala ma yo baykat bi Jarama baykat bi kenn rek moo la mën a fay mooy buur bi Yàlla toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.